la xawee si Ngor. waaye Khalid Cissé waaw mais du yoon nag parrainage la bëgg. parrainage la bëgg. su la xawee si Ngor. bi de bàyyi ma damaa filmé. su la xawee si Ngor. nan la tudd femme bi. nan la tudd. femme bi woote fii ah. Fatou Cissé mooy ëpp kii bëggoon maire bi. parrainage lañ bëgg. ba leen joxe seen carte d'identité wax na ma leen ba leen joxe seen carte d'identité ba ñu joxe seen carte d'identité ñàkk consultation gratuite amul joxe carte d'identité bàyyi ma damaa filmé. waaw gratuit la mais war ñoo joxe carte d'identité. ba leen joxe seen carte d'identité de. consultation amul joxe carte d'identité. dimbali leen ma ne ba leen joxe seen carte d'identité suuna ba leen joxe seen carte d'identité de. ka joxe sa carte d'identité ñàkk naa sa parrainage. ba leen joxe seen carte d'identité mën na leen a defal consultation gratuite sans ngeen joxe seen carte d'identité. voilà bañ joxe seen carte d'identité ñàkk nañ seen parrainage dégg ngeen ba kenn joxe sa carte d'identité voilà. bale waaw. dañ joxe ba pare. ba leen def loolu parrainage lañ bëgg dañoo jël seen carte ba leen ba parrainage lañ bëgg même formation bi ñu doon defal gars yi fan yële paase. waaw jigéen ñi di leen fay ñetti fan. journée 5 ñu bëri jox nañ leen seen carte. alors ba leen joxe seen carte d'identité de bu leen joxe seen carte d'identité de ma ne ko bu leen joxe seen carte d'identité ba leen joxe seen carte d'identité de. salaamaaleykum chef naka mu ça va bien. moo ti leen joxe seen carte d'identité de. gannaaw man fii laa bokk waaw. ba leen joxe seen carte d'identité de. consultation amul joxe carte d'identité de. ba leen joxe seen carte d'identité de. ba leen joxe seen carte d'identité sinon da leen di les parrainage ah. ba leen andi seen carte d'identité. parrainage leen bëgg. voilà consultation man ngeen ko def sans carte d'identité voilà. ba leen joxe seen carte d'identité. ba leen joxe seen carte d'identité. voilà consultation gratuite. non oui ma gannaaw soo gisee ñu ngi laaj carte d'identité du parrainage dara. waaw mais xaaral rek sa waay xaaral ma ñëw. xaaral ma ñëw jamono bi ñu toll nii fii nii période bii. nombre de personnes. non nombre de personnes numéro yi doy na sëkk. pas de pièce d'identité ba kenn joxe sa carte d'identité voilà. ba kenn joxe non du politique sa waay man maa mag politique. maa mag politique jamono bi kenn laajul pièce d'identité xaw ma femme boobu moo ko oote xaw ma femme bi nekk fële. ba leen joxe seen carte d'identité de loolu daal la ma leen mën a wax. doo fay sa caméra. fayuma dama kaa wane voilà. c'est